waaw comme li sëñ Moussa ne tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér. te noo raw ci ak bon noo firoog borom Touba maanaam tubaab bi mosul daje kenn te amul li mu bëgg ci yow. lu liwtoo ba yàgg-yàgg bàmmeel baa ngi baa dàq na ko fii baa def loo na ko lii te sëñ Touba neen tubaab bi ma nee rënku ak moom kàjju ju jëkk ci ki man xam na kañ man xam na roppee wees. nga tàmbalee fii Mbàkke bari keroog bi mu takkee ci yoram boobu fajari gaawam boobu jeewal campement la nasaraan baa ngi fi taxaw espèce yaa ngi taxaw jot ordre boo xam ne ku ne xam na ne mer rek Leclerc ki nekk gouverneur Louga kii Ndar dañoo bañ sëriñ bi te boobu haine bi gën a yàgg am na yor jooju mu ne gisul ci ñoom ci seen biir la mu jëkk def mooy sànni bi dërëm naafila bañ ko bëggee jógloo it ndigal lim am mooy damay fanaan fii te ordre bi mooy waroo fanaan jeewal mu waxal boppam ne billaahi faaraxtu nasaara jeewali wa gayrihim xat an bila tanaawuli giñ naa ci yàlla tàggoon na mag nasaraan bi te jeewal ci lu dog bila tanaawuli mooy yoruma benn arme yoruma benn gànnaay jeewal kon loolu bu doon échec la ñuy def ñoom échec nañ ci jeewal ndax sëñ Tuubaa ne la ci Jazaa'u Shakuur bi tubaab bi jëm si ci man xaaidul jaysh bu ko waxee mooy ki jiite arme muy Leclerc sëñ bi ne dama ko dumoo yoon ko ginnaaw jàng juróom fukki bismillaahi rahmaani rahiim mu nooy kepp mu nooy ner nga xam ne foofee lañ nekk ba sëñ bi julli fajar ba noppi door leen lay wax jógal loolu sëñ booy wax heure bi ñuy jóg kon loolu wane na ko ba ca topp koo xam ne it bi la tubaab yi wane ne dañoo laa war a jiital pour dem saw fasee gën a gaaw seen woo ba ñuy sàkku nga daw ndànk mu ne ana ku ñu yónni di ko wooloon nu muy diibe ba kañuy woo gën a gaaw ba mu bëggee jàdd kokki mooy jàdd kokki bi kokki xilta wa jita baada Louga wa fii safinatil bari xat sa safar sa dadi ba mu fa jógee yële boppam it gis nga bi mu ñëwee Ndar 38 jours la fa def histoire yi dama koy nekk boo nee 5 septembre lee mu ñëw lan la ñuy nettali julli ga Sëñ Tuubaa julloon bureau gouverneur kon échec mënu koo weesu ndax koy interdit tudd yàlla jullee gi ci aju mu ñëw ci sa bureau julli fa 45 minutes ba noppi ne mbooleen moo fekk ci fen maa ko mab taxawal fa yàllaay buur hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi xul huwa laahu ahad hadamtu bil ilaahi buniyatal fira wala xi abadal min kafara boo demee Ndar dañ la fii lañ ko boole woon a gaynde ndax moom dong lañ boole woon a gaynde bu esegoon tey jii kenn du ko nettali te dañuy dem jardin des Déchets toolu buur taxaw fa ne fii lañ boole woon Sëñ Tuubaa gaynde la ca tubaab jublu woon mooy gaynde lool ko waaye gis nga fi sëñ bi di delloo ma takkum bi rasulullahi nusratuhu in tarxusu fi ajamiha talib ko ànd ak rasulullahi boo dajee gaynde ci digg mbani dana nooy foofa lañ la koy nettalee foofa lañ ko attee le 5 septembre conseil privé bépp daje bañ ko tegee tuuma yi ba yeggal benn baat la tontu nañu woo ñu ko wax ñu tànn génn ko réew su ma taxarte jihaaran fi safinatiha tan xoon Dakar bi isnil mu'minil hawadi Dakar a ngi nii tey yaa ngi ci biir Masalikul Jinaan lan moo gën a yéeme koo xam ne roq bu xat nga ko tàbbal ay xottu bi teel ki rab ba fi am muy taxaw du yàlla tey jii jumaam ëpp ca région ba fopp ëpp ca dëkk ba gën caa màgg kon tubaab bi li mu bëggoon mënta am échec na ca la mu doon sàkku diggante nga génne ko fii 21 septembre génne ko réew mi amul kenn ko ànd ak moom amul kenn ko wéttali rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashabuhu fil bahri ina bi loolu wane na ak sooy ñoom allahu akbar masiri kaw ni abduhu xaadiman nabi wa amlul baraya lil ilahi yasiru ba may dox damaa nekk li jaamu bi yàlla buy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nga topp parcours Cheikh Amadou Bamba kàbbar ci géej gi julli delluwaat ci gaal gi échegut ndax faatul waxtu boromam demal Conakry demal Grand Bassam 3 octobre la fa wàcc continuer dem ba Gabon wër fépp ñu koy takk ci ay garab di ko fetal di ko boole ki gaynde di ko posone di ko tux di ko xir di ko tëj ci magasin yu tàng di ko soboote di ko def lu nekk mu dëgër ba bisu tey bii di boo koy nettali amul virgule bu tubaab bi mën a publier fu Sëñ Tuubaa ma sa delloo ginnaaw baa mu ñaan intervention wala mu wone ak yokkat wala mu wone faiblesse ci dara keroog natt yi gën a tar ci moom lay wax ne faraxtu afdara wara bi xalami fii xurubati li si daal di kuréel saa yu gënee tar ci man may gën a béglu rasulullah ba noppi nag am assuré bu toll ni wax nu ne
topp leen sama mbóor dem naa ba ñëw defu mu la ñaaw waxuma ko sëñ Tuubaa ngay nattali histoire am ba tey loo ci am fu ndam fu tubaab bi amee ndam amul démb barki démb yaa ngay doxal Bamba dey wala ci monde entier foo dem tey seen digg kër yi uxaati bo nasara turra fi ardihim li marikin mu torra seen centre ville la murid di ami kër xasida yi di riir alxuraan ji di jolli ñu dafa tudd yàlla te ndamul Sëriñ Tuubaa loolu ko waral moo tax mu waxaloon boppam ne jihaadiya xadaa jihaadiyan xadaa wa bay xi rabiha la ma doon sama jihaad jeex na bu ma doon jaay doon commerce am naa bénéfice wala si waaye kulla kalbi nabaxa xaj bu taxaw fee di baw faale wu ma la allahu akbar histoire u Sénégal histoire u Afrique histoire u humanité ma gëstul mosuloo cee dégg ku mel ni Sëñ Tuubaa amut ku mel ni Sëriñ Tuubaa mosoo ko cee dégg mos sa am fii mu génn ci Mbàkke Bari ni mu jekke te rafet te li la gën a yéema mooy fu mu jaar dañ koy màggal tey dañ ne 10 août la départ 10 août tey ay sëtam a ngi nii toog ñoo koy màggal di cérémonie ñëpp di teew ñuy waxtaan di jàng di waxi jalooreem te gàcce amul Mbàkke Bari wallaahi boo kon ne dem jeewal ñu ne la jeewal boo demee Louga ñu ne la Louga boo demee Ndar ñu ne la Ndar boo ñëwee Ndakaaru ñu ne julli géej gi joo ñëwee ñu ne ñetti guddi Ndakaaru boo demee Conakry ñu ne màggal barki démb la garam basam toppal ba ma yomb bu amoon échec baa mu am défaite kenn du ko waxtaan allahu akbar kon sëriñ bi ndam lu génn dafa génn ci porte bu mag ak nasaraan bi ba noppi boole ko defaat leneen lu gën a yéemu jekku leen ba noppi jéggal leen